ndimbal samba àllar yeeg xeetu jàppalante geeg xeetu kii dafa am famille yoo xam ne nag dafa tas ba noppi dootul neex a dimbali parce que ka ca jëkk am dafa dimbileewul bu demee ba ñàkk defe ni dañ ko war a dimbali loolu itam lu ci mat a bàyyi xel la parce que teel ngaa tekki ci famille bi dimbali woo kenn ba daanu waa famille bi ñi nga dimbaliwul woon jóg am teraanga su boobaa bu ñu seetul yàlla dara dañuy fayonte ak yow yooyu da ciy am moo tax daanaka nit ñi dimbalantewuñu jàppalantewuñu te loolu Sénégal rek ñoo ko dese tubaab li muy maandu naar li muy maandu Oustaz Seck daana ko wax yàlla ko yàlla yërëm daana wax ni boo dóoree benn naar morom ma jóg boo dóoree tubaab morom ma jóg tubaab yi fexe nañ ba 52 états yi ngay dégg ci Amérique mais xeetu jàppalante lañ ci jublu xeetu dimbalante lañ ci jublu xeetu loo ci defu kenn morom jëyee ko waaye déggantewuñu sax bëggantewuñu sax soppantewuñu sax waaye dañu xam ni ndimbal moom mooy defar àddina ëllëg mooy defar alaaxira mooy defar sa àdduna pour tey ak ëllëg kon nit ñi dañu war a bàyyiwaat xel ci li ñuy dund moo di lu ñuy def ñu seet ca yoolu yàlla bala ngaa dimbali ji waa ji ca àll ba dimbalil ki la jege noonu ndax ab jàmbur lu mu la dimbalee waru ko bari na koo xam ne sax dimbali na nit te fekk na am na ku ko ëpp al fuuf ci seen famille kooku nag xeeti fayantoo mooy tax du mën a dimbali kooka wala xeeti leneen waaye bu mu seet na jàpp ci yàlla rek te li nga am ci teraangaaku su néew nga yëkkati ko joxe ko mas naa la benn anecdote bu may tëjee mas naa am kenn koo xam ni dafa amoon jafe-jafe ma woo nit pour mu jàppale ko te mbokk ma mu gàntal ñoo fan yi dëkk bi dafa xaw yi doy waar nees tuuti ci seen xalaas yi yeeg yooyu ma dégg ci nit am jafe-jafe ci 10 millions mu génne presque loola joxe ko kon nga xam ne nit ñi seen bopp lañ nekkatuñ ci def am yool dem def yàlla fay la nekkatuñ ci léegi li ñu nekk moo di li nga joxe léegi maanaam da ngay sponsoriser benn affaire pour sa produit jar sa produit mooy sa jëmm sa produit mooy sa jëmm sa tur siiw sa jëmm siiw foo dem ñu ubbil la dossier booy lijjanti mu yomb nangam yooyu tax léegi sax joxe di am ñëpp ay def loolu oustaz tamit seetlu nañ nit mën na nekk ci famille feebar bu metti bay wër ci rajo yi ak li nga xamante ni moo di ci télé yi di toltalaan ku ko dimbali bu yàlla defee nag mu génn àdduna famille yam ñëpp gaawantu robi ko te ki nga xamante ni moom la yàlla jox daraja ci famille bi day taxaw di def discours am ni dina dimbali famille bi dina dimbali ay njabootam te amaana sax bu dëj bi jàllee ci lañ koy mujjee gis waaw dafa am ci famille yi nag comme ni ma la ko waxee léegi ñoo xam ne famille ba tas na bu yàgg famille ba boo moytul sax kookee feebar moo jëkkee loola kii itam bi ko yàlla mayee teraanga muy fayu xam nga fayantoo baaxut bari na famille yoo xam ni nit koo xam ne dana dimbaliwuñ ma te ba nga amee dimbaliwoo kenn léegi nag waa ji nga xam ni day def loolu moom itam bu mu def noonu fayantoo baaxut na jël alal te xam ni yàllaa ko jox te lim ko terale mooy kii ko bañoon ki ko bañ aman teraanga jëkk koo tedd dimbaliwu ko li la yàlla faye mooy yow yàlla xañ na ko may la yàlla feebarloo na ko wéral la boo ñëwee ci yooyu ñëw ci dëj digge fa loo xam ne am na ñoo xam ne nag loolu ma la wax dalu leen ñoom dañoo bon seen bonu bopp rek dañuy ñëw ci famille mooy li ma la wax sponsorisé dëj bi te bi waa ji feebaree nekk hôpital fekkoo ko fa dimbali woo ko te yëng nga feebaram yëng nga ni kii dafa tawat yëng nga ni dafa nekk ci coono kooku itam may fàttaliwaat gaañ ñi nañu moytu rajo yeeg télé yi di ci dem di demander ay soutien gaañ ñi sonn nañu torop waaye as gor daa war a muñ ci li ko yàlla teg ba yàlla teggi ko loolu dafa baax lool ci ab jaam waaye daal kooku nga xam ne dafa def loolu waru ko te ab jullit du fen ab jullit waroo ñëw di tas yaakaar parce que ñun ñu boole dafa bari fen na tas na yaakaar jël na responsabilité boo xam ne leer na ko ni du ko def bari na ci nit ñi ñoo xam ne ay kilifa yoo xam ne Sénégal sax loolu lañ leen mbàkke buñ la joxee rendez-vous duñ ko def buñ la joxee seen numéro téléphone boîte vocale lañ abonné dañuy taxaw ci digg nit ni la dinaa la dimbali am na ñoo xam ne ci biir nit rek lañuy dimbalee duñu dimbalee ci roq duñ dimbalee ci mbedd fukkee néewul maanaam mooy li ma la wax kooku nag na bàyyi xel ni alal jooju ko yàlla jox lim ci mën a defe ko su néew mu jariñ ko àdduna ak alaxira mooy mu dimbalee ci te yàlla tax bu mu bàyyi ba nit ki dee nit ki faatu man day barke Seydina Muhammad képp koo xam ne mënuma dimbali ci sama man bis bu ma mën a dee bis boo loo ca def yàlla na la ko yàlla defali xali sawara parce que loolu da lay leer ni kii lii mu def yàlla taxut nit ki dem ba dee nga di ko doog a dimbali amul sens nit dañuy teraangaloo fekke waaw te am na ci ñoo xam ne tey mën nañoo dagg 20 millions gis nga yóbbuy màkk yi xew du dara parce que nit ki nga xam ne leer na ko ni fii ak déwén amut lu mu dunde fii ak déwén ak njabootu amuñu dara nga dagg bi yëpp màkk jox ko ne ko kaay dem màkk te ñëw la sponsor baa ngo diwoo ma yóbbu màkk rek
mais Sénégal doo fi dégg ñun la diw de moo ma tabaxal kër da ngay gis njaboot goo xam ne yéen a bokk sa mbokka sa lépp la ay doomam ñu génne leen mu feebar ami problème nekk ci problème yu méttee métti am na gor yoo xam ne du ñu dem ci seen mbokk mukk di ko diis dara di la wax dara duñ ko def ak lu ñu ñàkk du ñu dem ci kenn naa la dimbali ma foo taxaw ni gor laa ñu taxaw ni gor laa bis ngay dégg rek ñu daal di dagg billet màkk jox ko ni ko demal mais am na lu jiite woon billet màkk boobu waa ji bu la ko joxee li mu ci bëgg bis boo jógee màkk mu ànd ak délégation ñëw ni maa ko yóbbu màkk te sama benn wóolare daf may wax ni ma yóbbu nit màkk ñëw ca ngan nga loolu musiba la te yóbbu nga ko màkk boo ko ñëwee fekk mu kaalaw toog ci seesam nit ñi di ko siyaar nga gaaw yi nga lépp di waaja day daal di wàcc ci suuf daal di dindi kaala gam kaalawoo maanaam billet màkk daa foo ki ngay yóbbu mu siyaar yi yonent bi daraja jooju nga ñëw ci ngan gi wékki ko la mu wékk ko woon yooyu nañ ko bàyyi musiba la te ngistal la yàlla du ci fay dara nit daal soo koy dimbali te yàlla tax da ngay xool loo xamee ni soo ko joxe mu tàggoo ko ñàkk l'islam programmé woon na ko organisé woon na ko ay baytil maal l'islam da ko créé woon teg ko ci jàkka yi jumaa yi ba ku am problème ñu dimbali la ci asaka boo fekkee ni mënoo joxe ay enveloppe nangam mais am milliardaire nga dajale say asaka xool ci say bokk ñoo xamee ni tey boo leen ko joxe ñu tabax kër dimbali seen njaboot def nangam ak nangam nga xam ne di nga ci am yoolu bi yàlla di nga ci am cër boobu te kat bu dee l'islam nga ko joxee ci ndimbal loolu tur wi nga ci bëgg di nga ko am mbaax gi nga ci bëgg di nga ko am teraanga ji nga ci bëgg di nga ci am boo dee yàlla yu tabal aljanna tabaarkalla. boo gisee ma naan en général ci mère de famille lay doon papa yi duñ toog mukk ak seen doom di jooytu c'est-à-dire dina neex seen doom nag naan leen jaar naa fii def naa lii des choses comme ça pour ñu am jom mais d'habitude mère yi ñooy toog seen doom naan li ma daj fii niñ ma def nii bi ma sa bàjjan defee nii bi ma sa maam defee nii nangam expliqué jooytu boobu ñuy jooytu nag te xolu yaay ak doom dafa jege yow da ngay obligé da ngay nekk sa complice sa yaay parce que da ngay am ci moom benn yërmande donte nag loolu la ñu dina sant mais yërmande boobu ngay am noonu da ngay dem ba yow dootoo ci am doo xam noo koy mën a gérer maanaam yërmande ak parparloo parce que nit bu fekkee da nga ko bëgg bu nekkee ci dëgg da nga koy dimbale bu nekkul ci dëgg da nga koy dimbale li nga koy dimbalee mooy di ko wax dëgg bu nekkee ci dëgg nga ànd ak moom ci dëgg bu nekkul ci dëgg nga wax ko dëgg nit ki loolu nga koy dimbalee donc d'habitude te papa yi duñ am jot duñ yëndu ci kër yi ñu ngi xëy di liggéey yaay yi ñooy nekk ci kër yi donc papa yi buñ demee nag ba toog fekk yu bëri da leen di ump yu bëri da leen di lënt complicité bi am entre la maman et son enfant son fils day daal di nekk loo xam ne lii du mën a am ci diggante papa ak doom ji. man parfois damay laaj ndax ñun ci ban diine lañ bokk ñu baal ma ci kàddu gi. ndax bëri na ci famille yu bëree bëri da ngay gis kenn ku yàlla dénk teraanga mais ñi ci des ku ci am soxla boo génnul ci biti li ngay lijjanti du lijjantikoo ci kër gi. te loolu li koy influencer lu ci bare nag ci parents yi la en général aussi tamit ci mère yi lay doon parce que mère yi en général dañuy jànk ki nga xam ne kii moom moo yore tuut bu fekkoon ne am na nu muy comporté nu mu warta comporté yow mi yaay mu jaral la nga reyanteeg moom wala mu jaral la nga dogoog moom kon dina jox cër ki mu war a jox cër mais am na ci yenn mère yoo xam ne dañoo démissionné li leen arrangé wala li leen intéressé dinañ ko wax mais li leen intéressé wul dañ naan sama yoon nekku ci yéen a xam yéenu nee na donc te dama dégg benn waykat bu mag ci réew mi muy wax naan nekk ci benn famille yow dong nga tekki ci gàcce la wallahi gàcce la nga tekki après yow dong mu am ban sens nga bokk ak nit ki direct ngeen bokk meen mu am jafe-jafe yu tar nga tëdd moo na war a mën a am conscience bu tranquille mu leer nal ne yow nan la nit mën a tëddee sax te doo xalaat ki nga bokk ak ci yenn situation la war a mën a nekk doo ko nemmeeku ci ban situation la war a nekk wala lan laa war a mën a def pour moom jàppale nag ci boor yëpp sur le plan financier sur le plan moral sur le plan mental am na ñoo xam ne même boo nekkee ci situation sax ñu war laa mën a xelal wala ñu war laa mën a orienter di la digal dañ lay seetaan rawatina nag ñi nga xam ne yàlla da leen a dénk as tuut daf ci bëri ñoo xam ne dañoo gaaw a beew ñu bëree te loolu lu jar seetaat ci société bi la. am na ñoo xamante ni seen biir famille yàlla dénk na leen daraja ndax ñooñu war nañoo xaar seen i mbokk ñëw laaj leen ndimbal wala ñoo war di gëstu seen i mbokk saa su nekk. waaw xam nga mbokk moom dafa yaatu parfois mën nga mbokk bu kawe mais doo xam ndax sa mbokk la wala fi ñu koy xamee day wees wala pour nga jóg pour dox loolu noonu parfois dina am sax ay nit yu nekk seen diggante fekk yow mbokk deret ñooñu duñ la xajal sax nga accéder mais maa ngi lancé benn appel boo xamante daal ñi nga xam ne ñoom ñoo tane ñoom ñu jéem a gëstu daal defe naa boobu mooy gën a yomb xool seen mbokk bu ko defee yooyu même bu jeexul day wàññeeku dafa ngisal am na ñoo xam ne dañu bëgg waaw góor
bu ñëpp teewee si la ñuy dimbali boo leen wéetee yéen ñaar kenn rek duñ la dimbali bu ñuy dimbali il faut ñëpp yëg ko ñu xam ne man maa defal diw lii te am na ñoo xamante ne booy xaar loolu si ñoom duñ ko def am na ñoo xam ne yor nañ ngor goo xamante ne bu ñuy lekk suuf sax doo ko xam loolu bu fekkee doonte feebar la bu leen di rey sax si loolu la leen di reyee mais duñu raamal kenn wala dem kenn pour nga dimbali leen yow daal li nga war a def xam ko nga ñëw nga defal ko nit parce que ngërëmu yàlla moo gën bu nit bi léegi famille boo gis am na ñoo xam ne dañuy dimbalante nag am na ñoo xam ne nag tamit duñu dimbalante waaye man de samay famille wax dëgg yàlla dañ may jàppale bien vrai que handicapé la mais dañ may jàppale waaye man fi ma dëkk nii dëkkuma ak samay famille maa ngi loué dëkk ak samay famille mais am na fi ñoo xam ne nag ñu bëri fooy ñoo xam ne da ngay gis kaa yu mel noonu ñu dimbalante parce que yërmande moo fi jeexat léegi yërmande moo fi jeex def te yàlla tax tamit amatul ñu koy def bëreetul am na nag parce que doone dara amul mais bëreetul mais nag ku si nekk rek jéemal daal man si man comme man damay jéem a diiñ def sama wut sama alalu bopp wut sama jëfandiku bopp man damay xool ba samay famille mënuñu ma dimbale sama bopp parce que bul xet dara loo liggéey am loo xam ne di nga si suturawu tey jii da ngay xool yow sa jëmmu bopp yaa ngi ni li ngay def nii yaa ngi siy suturawu pourtant am na say famille ñoo xam ne am nañu moyen mais faalewu leen yaa ngi dem di liggéey di daan sa doole foofu rek la ku xool sa bopp doo mere kenn man foofu laa ko gisee daal. ñi nga xamante ne dañuy am mbokk mu feebar. seen mbokk yooyu ñu ngi ci buntu rajo yi wala buntu télé yi di laaj ndimbal ñoom léegi ñu jël ndaw si wala waa ji en charge faj ko mais duñ ko def dañuy bàyyi ba kooku génn àdduna ñu taxaw ci dëj bi naan dinañ jël famille bi en charge. dinañ leen defal lii dinañ leen defal laa. wax ko publiquement te alors que sax li ñuy wax nekk dëgg ci ñoom bu ñu paree sax boobu lañ leen di gëj a gis. waaw loolu dëgg la bëri na fi mais man dama ne si yenn yi weer sa bopp la man jarul may dem rajo jarul may dem télévision gëmal sa bopp loo xam ne li ñëw si yow suñu borom moo la ko teg du mbindeef parce que gëm sa bopp mooy lan yàlla moo la teg natt bi su ma xoolee samay mbokk dimbalewuñu ma am na fi nag ñoo xam ne tey jii da ngay gis ñu duñ taxaw seen mbokk ba mu génn àdduna ñu bëgg la taxaw mais man surtout dama naan xam ne jege nga ma mu nekk samay ma am maladie fajoo ma ba ma maladie boobu rey ma taxaw si maladie boobu si sama jour dëj boobu barke Seydina Mohamed yàlla bu ma la raw man loolu laay wax chaque jour parce que man ba may dund defaloo ma kon ma deewee doo ma defal waaw mais nag bëri na fi am na ñoo xam ne samba alaar la loolu la ñuy wax samba alaar ka nga war a dimbale woo ko dem di dimbale ñeneen man si man samba alaar la waaye man mii laa la ko man lu ma am maa ngi koy bokk ak samay famille tamit lu ñu am ñoo ngi ma koy bokk man ñoo ngi may taxaw ñoo ngi may jàppale saa yoo yeewoo gis nga koo tane soo ko doon dimbali wala nga ne ko jàppal ci lii bu yàggee dootoo ko tane da ngeen di exéco te nit ñi su fekkee kër gi ñëpp dañu exéco rek ndimbal dootul am fenn ku ne da ngay def te kër benn nit yoru ko kër gi ñëpp ko yor ku am juróom dugal ku am fukk dugal ku am ñaar fukk dugal di ngeen dund bu neex te kenn du sonn mais loolu fu mu nekk nii moo jafe ndax li tax mu jafe mooy kenn ku ne da ngaa bari tiitar boo xam ne tey soo amoon junni tant que ay nit taxawul doo ko joxe te pourtant boo yeewoo da ngay joxe dépense ni ngay joxee dépense te kenn du ko yëg noonu nga war a dimbalee ñi ci kër gi te kenn du ko yëg buñ ko defoon rek Sénégal neex Sénégal ñàkkuñu de am nañu mais ngistal même da ngay gis koo bokkal ndey ak baay pour mu jox la dara il faut ay nit taxaw te dañoo war a dépasser yooyu ndax sutura ci la lépp xaj nit ki nag bu fekkee saa yoo koy jox nit ñi taxaw bu yàggee day fipp dootu ko bëgg doyatu ko dara ndax tey bu sañoon nit ku sol pantalon ba bu rafet sol chemise bu rafet pour mu génn kër gi 100 francs bu mu passé amu ko nga yor ay millions taxaw fee tant que génnoon nit ñi taxaw doo ko may bëggatu ko man boog bëggatuma ko man loo ma may ci sutura bëggatuma ko looloo tax nag léegi nit ñi ku ne denc sa métit rajo yi taxawaalu musiba yi ñuy wax ci rajo yëpp mën naa ñàkk kenn ku ne yàlla bind na la ci famille boo xam ne am na ko fa tane du mu wàññi dara même boo dëkku sa kër yaay bu guddee soo wàccee jaar fa boo amee sa 1000 francs mayel soo amee sa téeméer mayel xëy na am na ko woon ku soxla paas suba bu amee ñaar fukk dem doxi soxlaam wala bu paasee dem buy ñëw dox loolu tamit ba tey ci sutura la mais Sénégal sutura la ñu bëggul li ñu bëgg mooy gis leen maa ngi nii maay doomu diw ay liggéey ndey laaj ay yooyu yëpp amul kenn ku ne sa ndey liggéey la dañ la nàmpal sang la ba nga set boot la ku sañoon sa doom moo fi gën mais ndimbal bi ci biir kër gi la wala njëkk balaa muy dem ci mbedd bi ña ngay teral ca mbedd ba ay nitu mbedd nañu teral la ñu ci kër gi ba pare actuellement am na ñu tëdd seen kër kenn fekku leen lu dul seen waa kër kon nag man su ma tatonee loolu ba safaan ba am boo ñëwee mën na la dee denc sa xaalis ndax la nga ko yoree di ko yoree ba yàlla suñu borom bi jël ko yàlla mën na laa suturaal ba nga dëj ko dëj bu rafet te dërëmu kenn du ci dem parce que man ma mu feebaree gisuma la kon bi mu dee ñëwal jaale nga dem sa yoon soo amee sa nag dama la yow ko sa kër
ndax njëgu nag moo ëpp njëgu ordonnance boo ma joxee téeméer na ma dolli ko ci ordonnance bi wala nga jox ma ñaar téeméer na ma dolli ko ci garab yi moo gën a rafet nga bàyyi ba mu dee nga ma yeewal nag amul sens. papa ñoo ngi lay nuyu naka nga gisee social yu léegi. jamono ji daal li ma ci gis fi mu ne def lu baax moom daanaka daa xaw a xew yi ndax danoo toll jamono joo xamante ni koo siqal fi mu ne ay war la lal loolu moo nekk ci jamono ji amu ci kenn koo xamante ni fi mu ne dina la wax dëgg amatul fenek tappale rek. naka nga gisee ñi nga xamante dañuy dem di dimbali ñeneen te seen biir mbokk am na ñu war a mën a dimbali ndax nit a ngi feebar di toltalaan di wër ci buntu rajo yeeg buntu télé di ñaan ku ko dimbali te ci biir mbokkam war na am ku ko mën a dimbali. xam nga jamono dafa demee noo xamante ni daanu dajul suuf. ndimbal moom mënoo bokk dimbal ñëpp da ngay dimbali ñi bàyyi ñee waaye am moom mënoo dimbali ñëpp ndax jamono tëddewul noonu da ngay defal ñi bàyyi ñee loolu daal laa gis lu leneen moom. sëñ bi nga ni loolu mooy. Samba Alaar moomu kooku daal mooy Samba Alaar ci doomu aadama yi ki nga xamante ni mën ngaa romb sa deret dem di dimbali keneen pour ut ca jërëjëf te jërëjëf mënoo ko amee sa biir kër mënoo am jërëjëf c'est impossible jërëjëf diw daa baax na ko ay mbokkam say mbokk moom bu ko waxut sax mbaax parce que yaakaar naa ne keneen ku leen da ngaa baax xamal na da lay tagg ngir sa doole xëy na say teraanga lañ lay taggee waaye du sa jëf ju baax yàlla koy nangu fekkee gëm nga yàlla da ngay nangu ne jëf ju baax yàlla suñu borom moo koy nangu du doomu aadama moo tax nit ki lépp loo xamante ni yaa ngi koy def teraanga bu la ko yàlla mayee bala ngaa dimbali kenn xoolal say doomi ndey ak say doomi baay ñii nga xam ne yéen a bokk benn biir bu ngeen juddoo bokk benn ween bu ngeen namp nga mën ko fi ne ñukk du yekk ma naqari dem di dimbali ma dem baak ma paate non baaxoo santo yàlla. sama gars yi ñu ñëw ak yéen ci seen émission thème de la semaine comme ni ngeen ko déggee ci bande annonce bi tey jii ñuy wax ci manque de solidarité yi nga xam ne moom moo am ci biir famille am ci biir kër yi am ci diggante nit ñoo xam ne ñoo bokk ndey ak baay ñii ñoom seen ñaari baay bokk ndey ak baay ñii di ay cousin ñii di ay cousine maanaam manque de solidarité bi nga xam ne moom la nit ñi seetlu léegi ci biir kër yi ndaxte soo amee problème am nekk ci ay tolof amul sa benn mbokk wala sa benn famille boo xam ne dalay taxawoo ba tax na fu ne nga fay jóge dëkk ak dëkk ñëw Ndakaaru wala jóge Ndakaaru dem beneen dëkk di dem wuti ku la dimbali te nga bàyyi ci fa nga jóge ña lay dimbali ña la mën a dimbali ña nga toog am ay nit yoo xam ne tey ji soo demoon ci ñoom ñu doon sa deret tey ji soo deewoon ñoo fay jiitu ñu mën laa gën a mën a dimbali xam sa problème su fekkoon sax xamuñu ko ñu mën a wax mais dañ koy xam ba pare waaf ou bien mën nañ koo bañ a xam mais doo jote ci ñoom am na ci ñoo xam ne bokk nañoo nit ndey ak baay mais mënuñoo jote ci moom maanaam mënuñu ko gis ci mi ngi ci dëkk bi mais gis naa koo xam ne mënut a teg bëtam grand frère am te moo grand frère am ñoo bokk ndey ak baay lu tax grand frère am yàlla da koo may wërsëg muy dund luxe muy dund loo xam ni yéeme na waaw mënuñu ko gis sa yaay sax pour mu gis la day ñaan audience famille ba tey jii su ci amee ko fa feebar pour ñu gis la ba nga jàppale ko sax problème la donc manque de solidarité yi nga xam ne moom moo am ci biir famille yi lan moo ko waral. mais li ma ci jàngat dëggantaan te mu frappé ma dëgg-dëgg social bi nit ñi wax sax am nañ lu leen métti dañu ñoom ñi ngi wax li nga xamante ni moo di lii seen xalaat te tellement que ñoom ñuy wax ñoom ñu ngi dund lu mel noonu. ndax démb rek soriwul fii dara rek. am na kooku moom ma ci gën a marqué ndax moom actuellement nii mi ngi koy dund te li mu koy dundee ki bokkal ndey ak baay la maanaam moo nàmp jox ko kooku moo nàmp jox ko mu nàmp tellement que moom tamit nee na grand frère am bi daj na ci moom lu ne tey jii ba mu demee ba am daraja daf leen fee bàyyi ut appartement am dëkk famille am ak jabaram nee na li mu waree dimbali li nga xamante ni ñoom la bokkal ndey ak baay mi ngi koy dimbali ñi nga xamante ni mooy famille jabaram ak ñeneen te ñoom ñi nga xamante ñooy bokk ndey ak baay mënuñu ko sax teg bët waaw loolu doy na war kon yéen jigéen ñi tamit da ngeen ciy joué parce que góor dina liggéey ba yàlla may ko wërsëg et tout mu takk jabar yow ku góor nga bëgg a defal say mbokk sa jabar nee na lànkal bu ko def dafa mel ni loolu tamit dafay am na ñoo xam ne bëgg nañoo def waaye seen jabar leen bloqué seen jabar yi ñoo leen di bloqué parce que soxna yi léegi ñu ci bay dañuy bëgg di beru am na ci ñoo xam ne tamit bëgg nañoo def waaye seen yaay yi ñoo leen di bloqué parce que sa yaay waaw am na ci ñoo xam ne sa yaay da ngay am sa doomu baay bokku leen ndey ak baay nga bëgg koo jàppale sax waaye sa yaay moo naan la bu ko def ndaxte peut-être bon ba ñuy doog a sëy seeg yooyu peut-être paa bi daa jëngoon ca kee ak ñoom seen genre conflit yoo xam ne ba muy am yow fekki woo ko yooyu day am ni ma sëñ Bara dégg nga li xale bi wax lu mbékkër yi la nag waaw xam nga comme ni mu ko waxee li mu wax lu lëmbee kër yi la parce que manque de solidarité bi dafa yaatu
xam nga benn kilifa bu mag muy Serigne Cheikh Tidiane Sy daf ne dafa gis benn xale bu ànd ak papam ñu dox ba yem ci benn waay joo xam ne dayo bi ni mu toll kenn xamul nu mu toll doom ji ne papa xanaa kii moo fi mën mu ne ko déedéet kii am na ku ko mën mu ne ko ku ko mën mu ne ko jonga ma ju toll ci ay guddoo ma ko mën mu demaat ba mu yàgg na ko papa xanaa jonga ma jooju am na ku moo fi mën mu ne ko déedéet liir bu weex a ko mën liir bu weex moo ko mën mu ne ko papa xanaa liir bu weex moom moo fi mën mu ne ko déedéet liir bu weex nelawoo ko mën mu ne ko papa xanaa nelaw moom moo fi mën mu ne ko nelaw am na ku ko mën mu ne ko ku ko mën mu ne ko soxla bu tëw fajoo ko mën mu ne ko xanaa soxla bu tëw faju moom moo fi mën mu ne ko déedéet mbokk gu ànd doon benn ko mën kon dalay won ne mbokk bu ñu àndee doon benn lu ñu songu daan ko mooy li Youssou Ndour doon wax bu ñu bëggee lu ñu songu daan ko ah dañuy ànd nekk benn bu ñu booloo rek lu ñu songu daan ko comme ni mu ko waxee Sénégal léegi ñi la gën a jege booy wut ñi la gën a sori ñoom la bu fekkee da ngay xool ñi la gën a sori mooy ñi la gën a jege la. di nga ma jege lool fekk sori nga ma di nga ma sori lool fekk jege nga ma tey looloo. loolu mooy wax bi. sama waa ji daa yàgg a way lépp la way xam nga xoolal loolu léegi waa ji nee na da ngay gis ci reportage bi soxla boo xam ne ki ko mën a faj mi ngi ci biir kër gi mais du faju mukk te waa ji génnul. yow lii amul lenn luñ la ci wax parce que li nga ci dund expérience kenn xamul nu mu toll. am na koo xam ba mu décédé da ngaa foogoon ne amuti mbokk ba nga ñëwee ci morgue bi da ngaa jommi. te pourtant ñaari at paas sax buy ñëw di faju si crédit sax yaa ko yónnee. crédit sax bu ko soxlaa yow yaa koy def dañu demoon ba foog ne kii amul benn mbokk. loolu cas yi nga ci dund kenn xamul nu mu toll. du benn du ñaar du ñett. waa léegi nag comme loolu day am. léegi kan ngay wóolu kon bu fekkee dañ ne waxoon nañ ko fi ci benn thème ne paaka bi lay rendi sa mbokk koy daas newaat encore waxoon nañ ko ci beneen thème ne est-ce que du kuy wër say noon ci say mbokk nga koy wër wala ku doon rey say noon say mbokk koy njëkk a jeex loolu it wax nañ ko fi waa léegi kon loolu manque de solidarité boobu dafa dem ba nit ñi léegi du ñu dimbalee ci lu dul ay caméra waa ndimbal lu fa yóbbuy caméra wuti tey bëri na ñoo xam ne tey ñi ngi def kenn musu leen dégg am na ñoo xam ne yow tey ñi ma wóolu na tudd ci rajo bi waaw dëgg la te am lu ne ñu ngi koy def Medoune Seye de laa ci gën a yab Medoune Seye borom Tawfekh parce que moom il faut ñu koy tudd bëggul ku ko tudd mais dañ koy tudd mais ginnaaw moom laa ci gën a gaayanool daal waaw Medoune Seye daal moom xam naa ni day. waaw man nag su ma leen lu mu ne waaye su ma leeroon ni defalul ay mbokkam waaw su ma leeroon ni defalul ndeyam. defalul baayam defalul ay rakam. defalul ay magam dama dul xaritoog yow. mais gis naa ni ay rakam topp nañ ko. mu leen di jàppale ay magam. noonu. ay jabaram noonu maanaam ay mbokkam. gis naa ni daal jàmbaar la ay ak kii dëkkandoom. waaw doguma la ma jox la ci benn anecdote. waaw man xaw ma ko. bu ñu doxoon ba tase tey du ma ko xam. Medoune Seye. wallahi alazim ci télé bi rek laa koy gis. am naa sama mbokk ku ma jege. daf ko may oto. ne ko bis boo demee ba am soxla ba nar koo jaay ñëwal ma jënd ko. Medoune. wallahi alazim. Medoune feeñ nga. bis boo demee ba am soxla nar a jaay oto bi ñëwal ma jëndaat ko te bu ko kenn yëg. Medoune Seye moo def loolu. ki mu ko defal moo ma ko wax. waaw xam nga def te yàlla tax dafa jafe. def te yàlla tax. parce que bañ naan yàlla ba léegi kenn gisu ko. kenn gisugul kum yónni ñun boog ñamu yónni gisuñu ko. dégg-dégg lañ am ak ngëm-ngëm. léegi nag ki nga xam ne xolam moom màndiwul ci suñ borom wala boog amul yëg-yëgu yàlla munul def te yàlla tax moom li muy def na téye di baatare wala na téye caméra yi wër ko. nit ñi gis ne diw a def nangam te diw moomu pour mu def ko fàtte nga fi dëj bi nga fi doon wax ki nga xam ne papa ji dafa feebar. rakki papa jeex ok xaaral ma may ko ñaa di ko doog a jox. waaw. ñaa. waaw. non waa jooju fa laa doxee def ko xarit parce que kooku am ndoy baan la ci famille boobu ñallu at mu jot ma nettali ko gars yi
waa ji papaam dafa entre hôpital ñaari at papa ji am na ay mag am ay rak yu am wërsëg mais papa ji dong moo gën a néew wërsëg ci famille boobu ñii seeni entreprise bopp lañu yor lu dul jeex mais kenn ci frère yi papa ji rek moo fay jaar léeg-léeg jox leen jëndal leen ordonnance yi yeneen 5 yi ci des yëpp kenn du fa jaar léeg-léeg ñu woote téléphone ak noonu mais jour bi mu gaañoo le temps que ñuy jëlee corps bi Dakar di ko yóbbu ca dëkk ba bi corps bi est-ce doomu paa bi fekk na fa ay nag yu dul jeex fekk fa ay saaku ceeb yu dul jeex fekk fa ay xar ak i enveloppe bu xaalis yu dul jeex bi ñu demee denc paa bi ba pare ci la ñëw jël bàyyi sëriñ si wax ku nekk jël discours frère yi wax xam nga rek dëj yi xumbal li ñuy wax dara lañ ci gëmul dëj yooyu ñuy jël baas yi takk seen micro di wax rek li ñuy wax dara lañ ci gëmul doom ji toog fale rek di leen xool léegi nag fekk doom ji recensé na ñaata naga fi ñëw ñaata ceeba fi ñëw ñaata enveloppe fi ñëw ku nekk la nga indi mu bind ko buñ demee bañ def ñaan ñu ne déedéet bala ñoo def ñaan taaw bi kat nee na laaj na micro bi nee na day wax mu ni salaamaaleykum mbooloo mi ñu ngi leen di sant di leen gërëm ci seen teewaay góor gi kat def na ñaari at ak lu topp hôpital man maa fa nekkoon ak moom la mu doon dund commencement ba fin man maa ko doon dundandoo ak moom ba ni mu wàccee liggéey ba ni ñu ko dencee nii sama rakku papa yi ak sama magu papa yi yu baax yi nga xam ne dañoo ñëw ci dëj bi daal leen tàmbalee lim Modou Ndiaye papa Modou Ndiaye indi nga fi 100 000 francs ak nag sa 100 000 francs ngi nii ak nag yi sooy dem yóbbaaleel Gora Ndiaye papa Gora Ndiaye indi nga fi 200 000 ak saaku ceeb sa 200 000 ngi nii ak say saaku ceeb sooy dem yóbbaaleel bàjjen Xujja Ndiaye indi nga fi dëwlin ak nangam mi ngi nii di leen lim ñoom ñëpp bañ jeex tàkk mu leen nag lépp yemale nañ ko tey jii sunu bàyyi dañ koy dëj boo xam ne noonu moom la tollool yemale fa baas bay toj xoolal jour boobu sama xol bi sedd gi mu sedd donc dama kontaan ci li waajooj li mu def waaw fulla rek la fulla ndooy kooku taaw bu mat taaw la waaw law la cat waaye nag boo seetlee ba ci biir la tax kër googu demee noonu ca nan leen yaree la gis nga doom yu bari ñi ngi féewaloo ci biir kër gi ñu yaroo la gis nga buñ leen yaree ci rakk topp mag doom topp bàyyi loolu du am mais bu fekkee dañ leen a yar di leen seetaan kenn ku ci am astuur rek ñëw bokkal la nga gaayanoog moom wax ak moom loo waxute kenn yenn parents yu démissionné yi ñoo koy def dañuy gis sa rakk wala sa mag di def naka sa dul noona ñu war a jël seeni responsabilité en tant que père ou en tant que mère reyanteeg yow ne la kii sa mag la soo munta def lii ma bëgg nga defal ko mu jaral ma dogoog yow mbaa ma tongoog yow mais dañ lay fàgg ci suuf di waxtaan ak yow te naan la bu ko topp dafa compliqué te dafa bëri wax di déyeeg yow ci suuf loolu mooy waral yow da ngay dem ba esprit de solidarité boobu dootul am te daf ci bëri maire yoo xam ne yii tey bu affaire bi demee ba nar a dépassé rek bu dëgg naree feeñ ñu ne sama yónneeku ci yéenu nee na mais ci yow lañ daggee ñoomu nee na mais ci yow lañ daggee tey kenn mënu leen a rassembler ku dul yow parce que ci sa butit lañ génnee ngeen baal ma ci terme bi yaa mën a toog daal ne diw toppal ci diw mii sa mag la wala nga ne bàyyi ji ci boppam nga jël say responsabilité ne diw toppal ci diw mii parce que kenn ku ci nekk da ngaa ñaan yàlla say doom denc la te wax dëgg yàlla am ñaan nga yàlla aussi tamit boo fi bàyyee say doom ñu nekk ci anam bu rafet nekkin wu rafet mais bu fekkee ne dañoo nekk ci biir kër gi ngay am ko clan ak say doom ak ay parti pris di wax ak kii di def ak kii tant que sa taaw boo demee ba sa taaw majeur waratoo jël décision muy góor di jigéen say doom lu ñuy def nan waxtaan ak seen mag buñ paree mu ñëw rendre la compte bu jalgatee nga redressé ko yow teg ko ci yoon mais tant que yaa ngi wax ak ki ci teg te wax ak kee entente ak solidarité du am ci biir famille bi sànq dama fi wax ci bande annonce bi yaa ngi dégg mais wax naan da ngay gis ku am soxla ci biir kër gi bu génnul di lijjanti ko waa gis nga ni yàlla sàkkee nit ñu baax
noonu la amee nit ñoo xam ne dañoo safaanoog baax ñu koy wax mu baat bi ñuy wax baatu mbon dafa am il faut que ñu reconnaître ni ñuy taxawee wax nañ fi léegi Serigne Medoune Seye borom tawfeex dafa baax am na ñu nekk contraire am ñoo xam ne dañoo bon bay dagg di wàcc. mu ne bëgg naa loolu koo xam ne ndeyam gërëm na ko ak baayam ak i frère am ak i kiyam waaw. c'est très important. loolu moom. man moom su la sa papa gërëmul say ay gërëmul la duma xalaat ak yow. c'est très important. mais toujours Ndoye Bane damay dellu si waat en revanche. am na ñoo xam ne seen ndey dañ leen di gërëm benn genre gërëm boo xam ne bii clan lay doon ci biir famille bi. loolu baaxul. loolu du gërëm. loolu du gërëm. loolu ngistal la kooku yaay ju seytaane koy def. gis nga am na koo xam ne tey mi ngi ci biir famille bi. am na koo xam ne mi ngi ci biir famille bi. waaw ñoo koy tas. amam demeewul noonu. mais coono bi muy fournir ci soxla yaayam. wala ci soxla waa kër gi. ki am alal sax mënu ko. bu dul woon ak am bi mu am noonu du ko def. te bis bu feebaree ca kër ga lay dee. bu feebaree ca kër ga lay dee. comme ni ma ko waxee damay wax naan da nga gis ku am soxla ci biir kër gi bu génnul ci kër gi soxlaam du faju mais lu ko waral. gis nga doguma la mais gis nga dama lay ñaan gis nga lëndi soo fi ñëwee ci buntu rajo bi. waaw da nga naan ñii xanaa amuñuy mbokk. nga dem buntu télé ba laajal mademoiselle Ndoye mii. nga dem buntu télé ba da nga naan da nga yéemu da nga naan ñii xanaa amuñuy mbokk. te am nañuy mbokk de. ñoom ñooñu di ñëw di fi ñëw su ci kenn faatu woon yàlla tere soo demee dëjëm da nga naan déedéet kii parce que man yu ma dund la ay affaire yoo xam dama ko dund. waaye ku am mbokk bu am mbokk milliardaire. waaw dem ba feebar di saxe te sa mbokk milliardaire di la romb ku nga bokkal benn baay waxuma ay bokk ay. boobu dañ ma ko tere milliard moom waaw xaaral ma ñëw rek. boobu dañ ma ko tere wax xam nga des fois ñu naan yar bi des fois seen papa yi dañuy yar. boole leen ñoom ñëpp ñu nekk benn ci biir kër gi gars yi màgg changé. mooy seen lieu de fréquentation yi ñuy dem ànd jeeg ñoo xam ne du ñu ñañ war a àndal. liñ naan bëy day ànd ak i bëy sinon mu ànd ak cere. yaay yi ci biir kër yi am na ci yaay yoo xam tamit ay kii lañu liñ Ndoye Bane naan ay ñooy tas seen kër. parce que su fekkee ne yow da ngaa nekk yaay joo xam ne meeru wengere yi. wengere nga yow sa intérêt rek nga xool nga ki nga xam ne ni xalaat nga ne kii moo mën a indi dara. am na loo xam ne gis nga nit soo ko wutee ba am ko bul nangu lu la ko yàqal. ndax bis buñ la ko yàqalee di nga xam ne wat nel gaaw na mais amaat karaw gaawul. wallaahi. waaye gis nga nag baara. xam nga bu ñu jël lépp rek teg ko ci yaay yi. déedéet. xam nga yaay ji jur doomam. bu sañoon doom yëpp ànd nekk benn. wallaay. da ngay yar sa doom ci sa biir kër. mu génn ci mbedd mi. daal di àbbu jikko ju bees. jikko joo xamante ni yow waajur yi doo ko mës a xam. ndax bu duggee ci kër gi yaayam di jabaram rek yéen a de. waaw même bu fekkee jabaram la aussi même bu fekkee jabaram la xam nga sànq da nga wax ne am na jabar yoo xamante ni bu seen jëkkër safaanoo bu seen jëkkër bëggee def lu baax ñoom ñoo koy tere. jëkkër ja moo matul la mu doon ndax man su ma bokkee ak sama rakk ndey ak baay mbaa sama mag mbaa sama doomu baay jabar du ñëw di ma yàqal sama diggante ak sama famille. jabar ak mag ju jigéen. waaw surtout. man du ma nangu jabar di yàq sama diggante ak sama ay famille. ngir nga njallu ñett ñii bépp góor bu yàlla may teraanga war nga leen doo leen moytu sax wala mais war nga leen di bàyyi xel. parce que soo deful ndànk dinañ la détourné. sa yaay sa jabar ak sa grande sœur wala sa petite sœur. ñett ñii dinañ tere yenn say góor bëgg a def lu baax ñu bloqué la. nga bëgg a faj sa doomu baay bu feebar. ñu tere ko nga bëgg koo yóbbu màkka. ñu yàq sa xel ñetti nii. nga bëgg koo tabaxal kër. ñu yàq ko. nga bëgg a jàppale ak njabootam ñoom jàppale ko daal. waaw yóbbu ko sax ca entreprise muy liggéey. pour mu am li nga am. sa yaay yàq ko. wala sa grande sœur wala sa jabar. ñetti ñii nañ ko moytu. loolu yëpp nag Ndoye Bane. doguma la gis nga jigéen surtout jabar dafa jege jëkkëram. ci nga xam ne danga koo bëgg xam nga bëgg fan la nekk ci nit c'est l'esprit qui aime mais magasin bi ñuy denc bëgg ci xol la nekk mooy place bi yàlla nekk ci doomu aadama. c'est un bëggaloog. kon xam nga ne bëgg fa mu nekk dafa làqu ci doomu aadama. dëgg la te koo gis bëgg na yaayam reyal ko teeñ. koo gis bëgg na jëkkëram maa jabaram koo gis bëgg na sëram bëgg boobu nga leen di bëgg képp koo bëgg rek am ci moom sentiment yërmande te yërmande boo ko amee ci nit di nga ko teewlu
te koo teewlu pour mu convaincre la day yomb ci moom. d'accord naa. te jigéen li ñuy mottalee seen i dóor lu ci ëpp mooy rongoñ te gis nga góor dafa ragal rongoñ góor fu jigéen waxee ba bënn bëtam rek il faut que mu am lu wàññeeku ci moom. du góoru léegi kenn amul garabam. loolu képp kuy am yëg-yëgu xool loolu man doy jooy ba xam nga loolu képp kuy am yëg-yëgu xool gis nga am na ci góor ñoo xamante ne kekk parce que dañuy jooylu ñu ci bari dañuy jooylu jooyuñu. am na ñoo xam sax loolu ñu naan mbëggeel ay rangoñ kenn dina ko génne noonu am na ñoo xam li ñuy yëg seen xol sax xamuñu lan la xamuñu mbëggeel la xamuñu lu mu doon. xamuñu lu mu doon. xoolal gis nga genn wàll gi yëpp retraité nañ mbëggeel bu yàgg dañuy bëgguñu dañuy wax rek parce que nit ku ko bëgg ay mbokkam. non ku góor ki mooy bëgg laa yow pas ku jigéen ki de. ku jigéen ki laa ñu dañuy bëgg-bëggul léeg-léeg sax am na góor ñuy bëgg-bëggulu di bënni bët di jooy ak góor ñi dañ koy def di dóor xam nga. waaw xam nga c'est que gis ñun bu ñu des fois. Binta Mbaye de da koy def xam nga léeg-léeg am ku naan da ngay am nit war koo mën a yóbbu màkk mais noo yóbboo nit màkk te wutaloo ko màkkaan ba pare. dëgg ku amul màkkaan lu muy wuti màkk. déedéet wutiwu fa dara. wutiwu fa dara. koo xam ne yow li muy suturloo muy màkkaan wutaloo ko nga ko yóbbu màkk mais li nga ko yóbboo màkk wutal ko ci màkkaan mu am fu mu suturloo ba pare toog dal bu toogee dal boo jàppalee njabootam bu ñu màggee ci kanam tuuti mën ko yóbbu màkk fekk wutal nga ko màkkaan bu mu suturloo ba pare loolay solidarité. xam nga solidarité bi ngeen di wax. pour solidarité am ci ay nit ñu ànd xam nga du ci. man Serigne Khadim Mbacke référence nee na mi ngi lay déglu. ziaral ma ko sëñ Mbacke Serigne Khadim Mbacke ñu ngi lay nuyu bu baax référence. ak sëñ Modou Mbacke Mbella mi ngi lay déglu bu baax. xam nga du ay famille rek. ñoo war a def solidarité. nit ki da ngay xamante ak moom mu nekk sa xarit. nga di ko jàppale biir ak biti. man nag ku ànd ak sa xarit di ko jàppale gëm naa ne man ci sama xalaat bu gàtt. yaa ngi jàppale sa famille. mais bu góor waye di mukk ba jigéen topp sa nopp. nga war a defal sa yaay mu aaye la ko nga war a defal sa sœur mu aaye la ko nga war a defal sa doomu baay doomam mu aaye la ko. da ngeen a bëri pexe Ndiallo. non du question bëri pexe xoola am na du ma ne amul. xoola du ma ne amul. man gis naa jigéen joo xamante ni jëkkëram day may propre yaayam mu wàññi ko yaayam bi ko jur. jëkkëram may ko par exemple 50 000. mu wàññi 50 000 jox yaayam 25 000. mooy mbon gi ma doon wax. maa ngi ñëw. mu am jigéen joo xamante ni. jëkkëram day may yaayam 100 000. mu yokkal yaayam soxlaam. day yokkal yaay ji soxlaam. ba jëkkër ji génn 200 000 jox ko. donc noonu mu amee safaan noonu la amee ñu baax. da ngeen a bëri pexe rek. yow bu ñu catu. yéen a ñu ëpp pexe gis nga sunu pexe yi ngeen di wax ci ñun. léegi àbb ngeen sunu jikko ba yéen a ñu. ah déedéet mënta ne dafa ndànk may ma yéenay jooy léegi di pacc-paccal te gëmu leen ko. yéenay waxoo ju neex yi te gëmu leen ko. bu leen mu fi indi benn problème di ma tëbëjee dama leen ko ñaan. non tëbëjeewul la da nga may déglu ban ñun ñii ñëpp toog di góor ku ci tëdd ba digg guddi sa jabar yee la jox la kaasu si bu sedd guy da ngay naan. waaw léegi loo bëgg doo ko laaj foo ko jëlee te wóolu te am na lu ko ci yaay doo xoolal doo jéem a sax inquiété wu. des fois lan la def ak lu mu deful. da ngay naan rek tëdd. booba def na ci lu mu mën naa nekk jàmm mën naa lal leneen lu mu la dëddaleeg sa famille. waaw mën naa lal leneen xam nga. la ñuy def xam nga société bi. dañoo dem ba gis nga jigéen ñi. seen bëgg-bëgg. moo tax non mënuñu laa neex. ay tey ngeen dee du ma leen may dara. non tey ñu dee. du ma leen may dara. d'accord waaye ñun duñ la delloo dara. c'est njallu duñ la delloo dara. waaw baax na c'est ado. yaa ngi dégg li ma la wax. gis nga kër yi problème yi ci am yëpp jigéen ñi la. kon kër yi daa xumb 99% problème mu kër yi jigéen ñi la. ñett ñi ma la limal la rek. wax naa la sànq fii wax naa la sànq ne. doo dégg mukk paa bu toog borom kër bu toog. di jooytu ci njabootam. day lay ñaax. naan la góorgóorlul man mii sa baay def naa lii daj naa lii laata may def lii di la ñaax pour nga am jom. mais yaay ñooy toog naan kër gii li ma fi daj. waaw waaw. billaay bu ngeen ko xamoon sa bàjjen diw mii. xanaa léegi la rek ngeen màgg tekki. c'est-à-dire. lu ñaaw bañ loola sa bàjjen diw bañ loola sa bàjjan. est-ce que comprendre nga li ma la du ñett li mukk lu extraordinaire. lu baax. xanaa xamoo ado li doy waar rek la ñuy nettali doom soo ko amee waaw da nga koy wax tonton Baara mi waaw sama càmmiñ la waaw féete na ma nag fu ne waaw sama càmmiñ la sama xarit la nangam wax ko baax yi nga sikk ak Baara waaw sa tata diw sama nit la sama nangam la loolu boo koy wax sa doom pour ëllëg bu màggee su dajeeg Baara mi
dina fàttaliku ne Baara mi ko xëy doon na dimbali yaayam ci jamono ju metti bravo mu am lu mu yëkkati ci alalam jox Baara du lu mu koy jaay bravo mais teraanga la bravo mu dajeeg tataawam mu yëkkati dara ne ko am tata jàppal ci lii xaw la jigéen mooy def loolu gisoo benn góor bu teg doomam bu doomam ci wetam moom kay xam nga lu ñuy def dañuy abandonné ne mër yaay jiy daw guddeeg bëccëg suba ak ngoon yaay rek moo dul abandonné doom yaay kese. yaay fi abandonné aywa may ma tuuti yaay nan lay abandonné. déglu ñaar ñi def fi wër seen yaay yoo xam ne yaay mënut a abandonné xamul lu tax yaay xamul non sorxo ndànk rek may leen ma xam nga lu tax yaay mënut a may leen abandonné ma ñëwal di ngeen ma may de ñëwal jëlal lépp mu koy jël ngàddaa joo ko bu leen ma may gis nga leen rek laa leen di wax mooy gis jigéen da ngay gis mu téye ay doomam uuf leen yow nga naan jigéen dañuy abandonné seen xam nga lu tax yaay mënut a jigéen fu abandonné mu abandonné doomam rek yéen góor ko ci jàppale xam nga lu tax jigéen mënut a abandonné jigéen rek kay dañ teg koo doomam jëlee di ci ko biir wax kër baax baax déglu rek jigéen rek kay teg doomam di ko wax ay baax baaxam waaw fii laa jaar waaw du kañ boppam waaw dafay wan doomam pour doomam am jom parce que doom dafa gaaw a yërëm yaay ak nu mu mën a mel bu sukkee ci kanamam mu naan ko fii laa jaar waroon a daw te dawuma ndax am na opportunité yu bari yoo xamante ni doom xañ na ko ndeyam esprit boobu maa ngi exprimé na ci société su école tijjee yaay yi rek ngay gis ci école yi papa yi da nga leen di compter benn ñaar ngay def doo ñett mais papa jiy wuti jox la voilà joxewu leen dara xam nga man may ma dugg foofu wax ko tuuti gis nga ñaar c'est que yow li nga doon wax tuuti dama lay expliquer gis nga yaay mënul démissionner ci doomam dañ koo jëlee ji kër baayam indi ko dugal ko ci sama biir kër baay may ma tuuti rek ma terminer déedéet may ma tuuti rek ma terminer xam nga papa yi en général buñ génnee rek complicité bi am entre yaay ak doom la parce que papa du yendu ci kër yaay moo fay yendu papa mooy daw dem di wuti ji lu mu indi bu ñëwee may ma tuuti rek bu laaj ñëw jant so papa yi ci grand place may ma tuuti ba même grand place ba bu fa demee comme yow yaay nekk ak sa yaay ci biir kër gi papa balaa ñëw jant bi so bu jant bi sowee bu ñëwee bu toogee la mu joxe tey ma ngay xalaat suba lu muy lijjante fa mu la koy joxee suba bu xëyee fa la lay bàyyi yaag yaay léegi ni ngeen di yendoo ak yaay complicité boobu ngay am ak yaay doo ko am ak papa mënoo ko am ak c'est papa très rare léegi nag complicité bi ngay am ak yaay mooy waral papa ji su amul maîtrise wala su demee ba fiir day dem de su demee ba fiir su mënta gérer situation bi da leen di bàyyi léegi faatuma ca kër gi moo leen yor de est-ce que comprendre nga li ma la wax xam nga boo gisee ñoom boo waxee ñu ne école yi boo waxee ñu ne lii c'est que esprit de manque de solidarité bi ci biir kër gi gis nga da ngay gis xale yoo xam bi ñu nekkee xale ñu waroon di bokk benn bool ci kër gi wallaahi ñuy commencé di daggal seen doom di ko denc di ko yóbbu ci biir néeg bi di ko nëbb di ko jox moom kese déjà léegi moom commencé nañoo def ci boppam ak siis mu commencé nañ di ko beral di ko ber suy dem école ñu fexe jox ko loo xam ne kee amu ko te leer na ko ne doomu frère am bi wala doomu sœuram bi amul lee mu fexe ba jox ko loolu pour doomam wan na leen ne man li ma am yéen amu leen ko beneen bi mooy tamit góor ñi dañuy ñëw maanaam da ngay dund sa kër di saxaar yow paa bi yaa ngi dund yor ñaari jabar yor ay doom yaa ngi teg sa bët ni sa kër ngi saxaar te sooy dee kër gi tàkk ni muy saxaare mooy maa ngi ko sujet boobu def naa ko ci quartier général ni leen da ngay nekk ci kër ñu taal fa ñaari cin aaw bay togg fee pour ay doom ñaareel bay togg fee pour ay doom waa ji moom nekk ci diggante bi affaire boobu di xew gi nga ci biir koor gi da ngay gis kenn ku nekk da ngay berok sa ndog ngay gis benn kër lu mat juróomi wujji peccer gon ne fa ku nekk ber ndogoom ak doom ku nekk di concours jaay wane ni sama maa dàqale ndogu gi nga xale yooyu suñu màggee lu ñu am alal kenn du sentir sa morom que ni sama frère nga ak sama nangam nga maanaam manque de solidarité bi non su nit ki su feebaree ba am soxla yenn besoin sax soxla garab sax doo am xol jëndal ko parce que daawu leen bokk da ngeen a bokkoon kër gi rek mais bokk la léegi mademoiselle Ndoye dénk sa grand yi ak sa sister Diallo gis nga débat bi gis naa débat bi waaye tamit xam naa ni dinaa ci li mu jotoo wax léegi tur bi tonton Abdou li mu wax léegi dinaa ci d'accord parce que tamit sunu yaay yi ñun ñooy toog di waxtaan ak ñun parce que sunu papa yi boo gisee sax amuñu temps pour wax parce que bu ñu xëyee fajar la ñuy génn bu ñuy dugg si biir kër yi daanaka guddi jot na sunu yaay yi ñooy toog di waxtaan ak ñun di wax ñoom fi ñu jaar li ñuy dund ci biir kër yi li ñu muñ di jooytu waaw di jooytu mais boo nekkee doom bu am xel dëgg
boo nekkee doom bu am xel yow li nga xamante ni sa yaay daj na ko ci biir kër gi yow da nga ko war a jël positivement. boo demee ba ñaan yàlla li sa yaay di muñ ci biir kër gi nga jël ko def ko arme. gën a ñafe. nga xam ne li nga xamante ni moom la sa yaay daj ci biir kër gi. mu feeñ ci yow. mais am na doom yoo xamante ni ñoom dañuy téye boobu ñuy téye nag dañu yàkkamti lu dul màgg tekki jël lépp def joxal seen yaay seen doomu bàyyi ak seen tante yi seen yoon nekkul ci loolu. parce que bu fekkee tamit sa yaay danaa la nangam laa daj diw def na ma nangam diw def na ma nangam xam nga doom dafa jege yaayam danaa du ma màgg du bëgguma lu dul màgg fayul ko. léegi nag ñoom dañu koy jëlee négativement mais boo ko jëlee li nga xamante ni sa yaay daj na ko parce que tamit nit ku nekk di nga daj sa biir kër ndax yow tamit boo demee ba muy jigéen ak muy góor bu dee jigéen la tamit boo demee ba am jëkkër am sëyi dem sëyi sa yaay ñaax na la jël mel na ni boo demee foofu ak loo mënti daj rek da ngay muñ. est-ce que xam nga ni man gis naa loo xamante ni chaque jour mu def ma problème xam nga lu tax. yow da nga bokkoon ak ñoom. maanaam masalan dina doon tëdd seen mat la pajaas yàlla ñëw ak ay mbiram simpi la ci foofu may la teraangam muy ku góor wala muy ku jigéen mais man loolu ba tey daf maa yéem damay wax kessa xam nga la nga naan gàcce la man dama ko kessawoo bu ma gisee moom mu taxaw ay rakkam taxaw ak ay kiyam dama koy iñaane xool du iñaan mais damay am kessa xool ko ndax boo ko xoolee xool ak moom fi mu jógee da nga koy sib te ci classe bi la bokkoon nga gis ko ak moom ni mu amee léegi changement ak ni mu leen koy jaayee man daf ma def choc daa ñàkk xel rek leen de xamal naa la ko ñu wax ko tëddee de manière générale sénégalais ci waxu moo soxor gis nga sénégalais balaa ngaa xam ni moo soxor tey nga doon wut liggéey mu leer ko ne place bii nii diw mi kat yitte woon na ko xoolal du la sax lijjanti du la ko wax manque de sori gis nga Sénégal fekk ñu ngi soxorante suñu biir man sama réussite pour man mooy famille bi réussir loolu mooy réussite pour man réussite mooy famille bu réussir nga nekk ci benn famille yow rek nga réussir ci loolu du ndam quoi loolu gàcce la sax am na ñoo xam ne dañ koy bàkkoo famille bi kenn rek moo ci réussir ko gàcce la donc bu la yàlla mayee nga jëkk réussir da ngay dimbalañ ci des pour ñu mën a réussir ñoom tamit mais du question nga réussir yow kenn rek loolu. lii laa doon wax Ndoye Bane. xam nga man lan moo tax ma bëgg ñaambur parce que ñaambur bu débrouillé ba dem Europe. dina fexe ba yóbbu keneen ko yóbbu ka ca des boo xoolee Louga moo ëpp immigré ci Sénégal. parce que ñoom. dañuy jàppalante waaw parce que ñoom dañuy jàppalante gis nga Ndoye Bane. gis nga Sénégal. gis nga fi ñu toll nii gëw ma ni dinañ fi gaaw a. duñ fi gaaw a génn parce que sénégalais de nature moo soxor. mais du ñëpp nag. waaw non ki ñenn ñi quoi. déggoo ma ni. soxor gi daf fi bari daal. moo fi ëpp. soxor gee fi ëpp baax nag. Sénégal moom soxoro fi ëpp baax balaa ngoo xam da ngay gis ñaar ñu bokk nday ak baay kenn ki ñaane na sax dimbali ko ca des parce que jàpp na ne da koy raw. ci biir kër yi la xam nga tey di nga gis ñoo xam ne dañoo bokk ndey ak baay war nañoo war a mën a jàppalante mais duñ ko def. xam nga ne loolu foofu noonu soxor kenn mënu ko. parce que yéen ñaar yéen a bokk benn biir. comprendre nga tey nga gis koo xam ne autorité la war naa mën a dimbali kat par exemple baara ñëw ci moom am benn projet. tey mu leer ko ni war na ko war a mën a financer baara day ñëw mu wax buy bëgg a dee mu boo génnee projet bi sànni na ko fële. te yàlla xam ne ba sax moom boo matul teg. non moo koy teg dil beneen bi ci topp mooy comme li ma koy waxee Ndoye Bane da ngay gis xale bu jigéen boo xam ne bëgg liggéey yi tamit dem pour ñu jàppale ko mais non faa ñu tegal ko ay ndëgg sërëx. gis nga autorité ci réew mi am na ñoo xam ne président mu ngi leen di nommer te mérito wuñu poste bi lii moom je le dis haut et fort. parce que li may wax nii dama ko xam. lan moo tax. xam nga lan moo tax. parce que defuñu ci te yàlla tax da ngay gis koo xam ne elle est diplômée. poste boobu noonu moo fa war a toog. mais da ngay gis koo xam ne amul diplôme mais leneen a tax mu toog fa. mérité wu ko. faaw ñu tegale ci ay ndëgg sërëx parce que instant bi moom nekk fi jigéen bu fi liggéey moo gën a metti fuuf. parce que am na noo xam ne bu la ko yàlla bindee moom tey nga dee. ok beneen bi dama bëgg njalu sawaay seen ñang waaw xam nga day am. nga gis kii faatu. feebar na ay ati at kenn dimbaliwu ko. mu jékki-jékki faatu bàyyi fi njaboot ak soxna.
daan loué wala bàyyi fi kër goo xam ne eggul nga gis ñoom baare ñëw gaare seen i 4x4 ñoom njalo dóor ñëw dóor jógee marché asalem ak seen i verre yi rëy ñëw toog jël kàddu waaw ginnaaw denc nañ ko pare kii sama collègue la ñoo bokkoon fu ñuy liggéey wala sama rakk la ñoo bokk ndey ak bàyyi patati patata léegi jël naa en charge dépense bi jël naa en charge location bi njàngum xale yi maa ngi koy fay nga wax ko publiquement fekk ci biir baas bi am na ci kenn koo xam ni ma nga toogoon ci ruqam bëggoon na dimbali famille bi te yàlla tax ci suuf yow nga jël micro bi wax ca kaw ni di nga leen jàppale nit ña tas dem nga yàqal ko nit ñi jàpp di diw mi kilifa ak diw moo nee na woon nangam ak nangam ba nit ña demee keroog la gëj ca dëj ba keroog la gëj la ko famille ba gëj a gis léegi ka ni woon tekk ca mbooloo ma bëggoon koo jàppale famille ci suuf dañ jàppale ñi koy jàppale fekk moom i dem ti si xoolal ma loolu Jaga Seck wax na sànq nee na gars yi ndimbalu sponsor la ñuy def c'est vrai xoolal gis nga loolu nga wax noonu waxuma sax xarit de même ci biir famille boo xamante ni ñoo bokk ndey ak baay yàlla may ci kenn ki wërsëg seen yaay gaañu wala seen papa wala seen koo xamante ni daal soutien de famille la woon day taxaw ci diggu géew bi gërëmaate ba yeggal waaw dinaa nangam ndax man loolu dama ko gis dinaa nangam bañ na ay yow alhamdulilah ay yow lii de bu ko defee dina baax keroog boobu bu xale ya demee ca këram dàq nañu kenn koo xamante ni moom moo taxawoon ci géew bi ne kii mooy sama séddoo kii moom maa ko jëlal sama bopp mais yaa ko jëlal sa bopp jëlal ay bagages am yóbbu sa kër jarul la bàyyi foofu keroog boobu xale bu ci la ko gëj a gis xale bi noonu la jàngam yàqoo xale boo xamante ni jàngkat la yàlla bu mu nekk ñu boom sax ci yaa taxaw téye yenn ci kii mu faatu loxoom ci daal di ne kii sama séddoo la man maa koy jël en charge xamoo Ndiallo non man gis nga man daal Ndiallo damay wax naan xawma ñun ci ban diine la ñu bokk c'est grave foofu moo tax may wax parce que dafa am loo xam ne boo ko dee comporté woo soit que da nga dof li ñu wax dof ñu jàppee ko ne mooy ñi nekk ci mbedd mi di taxawaalu ñiy def ngistal soit que dañoo dof wala dañoo bon ñaar yooyu rek a leen topp parce que lu yàlla gërëmut tam wér te wër la ne yow mënoo dund ba doo dem mënul ne amaale woo ko alal amaale woo ko kattan amaale woo ko doole amaale woo ko xam-xam allah kulli al kum mën a doon dinañ moo sa cornet dugal ci mpax kon boo demee bay def ngistal rek ñaar ñoo tax nga di ko def mbon wala dof muy ci dëjëg ci ngénte ci lépp ci yem xam nga tey fekk ñëw ci benn place publique di baatare bokk na ci geste yi dof baatarekat yi de am na ku ci doon tuxu booy ñëw tuxu sama wetu fa ma dëkk ni muy wàccee bagage yi gis ma may gaare ma tàllal ko loxo mu tàllal ma loxo parce que man xaw ma leen man xam nga rek man aw ma xarit man ànduma kenn man xàmmee na ma rek xàmmee naa ko ni muy wàccee bagage yi ma gaare romb ko dugg fa may dugg mu laaj gardien yi waa ji ñun ko waa ji fii la dëkk yàgg na fi de noonu la annulé contrat ba mu tuxuwaat day tuxu parce que battre noonu la annulé contrat ba daal di tuxu dem benn ko day bañ nga tem ko déet man lu ma jotee ak moom man jotee ak moom dara di fekk yaayam damaa mujj woo mu damaa musa woo ni ma sama doomay battre noonu ci grand théâtre bi sama buntu sama néeg caabi lawbe lañ koy tëjee waaw caabi lawbe xam nga caabi la moom lañ koy tëjee néegu yaayam amul buntu te moom mi ngi baatare waaw kon déjà tamit mais xam nga baatare bi tamit ñaari affaire da cee nekk xam nga baatare bi ñaari affaire da cee nekk léeg-léeg liñ naan meep artiste bi day ñëw gis baara jox ko xaal parce que xam na ne ñoom Ndoye Bane ngi fi ay jomba ñaaw lañu bu baara yéegee baatare il faut ñu concurrence ak moom des fois ngay wax noonu léegi business da ciy nekk léegi baatareetul de moo ko wàññi nii bu njëkk ba de bu doon 200 léegi 10 000 la. yaa mais baatareetul. musatu koo def. est-ce que business am na loo xam ne non kaay. tak xolal lu ci kenn xamul nag mooy. loolu noonu da ko doon wutee bës de day ñëw
jël benn 100 000 francs baatare bu paree nag xool waykat bi da koy delloo wan ndànk ci suuf mais gars yi ñëwul si business bi ay dóorkatu marto lañ ay dóorkat dañuy meeb dañuy ñëw di meeb dara ay dóorkat lañ buzz moo sonal buzz moo yàq Sénégal xam nga bu may wax naan baatare yëpp dof la wala nit ku bon adduna wërngal këpp di la seetaan wërngal këpp nga taxaw publiquement devant télévision di génne di joxe te amu fi kenn li ñuy wax naan xalangu dajul suuf amu fi kenn ku taxawut ak koo xam ne kii bu añee du reer ku mën a doon nag taxoo nga ak koo xam ne kii bu añee du reer gis nga bu ma déggee ñuy wax man mosuma ñaan yàlla million baara milliard rek laa koy ñaan am nga fula xam nga lu tax su ma namee am su ma naree am lu ma mënta bokk ak sama mbokk yàlla bu ma ko am ci sama adduna parce que mënuma concevoir ñu ne nit am na milliard muy am mbokk mu yorut mun loolu mënuma ko supporter nit am na milliard ak ni mel bis bu set fukki junni fii ak téeméeri at boo ko tàllaloon billet par billet mu dem ba fii ba Thiès nga am mbokk muy tumuranke ak di souffrir doo nit nga nar koo denc xam nga li ci soof xamoo nite nag liñ ko teg mooy sol ay yére yor oto bu rafet di xeeñ parfum bu neex loolu la teg nite mais xam nga lan mooy nite nite mooy mental ka taxaw di baatare kooku amul mental kooku nit la wala muy nit ku bon xam nga kan moo am mental kan moo conscient kii def te kenn taxul ku dul laahu buur mooy ki xam li ko war mu koy def kenn ku dul laahu buur gis nga bëri na ay célébrité yu nekk ci réew mi doo dégg ne may nañ diw nangam doo dégg ne defal nañ diw nangam waaye la ñuy def ci suuf ak a bari lu bare bari gis naa koo xam ne fii célébrité bu mag la artiste bu mag école yi lim ci def ba may jàng école primaire laa lay wax nii la daan def ay concert ñu tudde ko école nouvelle di jaay entrée 200 francs mu koy jël di ko may waa ministère de l'éducation nationale ba suñ jëmmi yàlla tey ji at mu jot mu may école yi au plus de 1500 table banc te mi ngi ci réew mi te wonewu ko te pourtant am na fu mu ko wonee am na nu mu ko wonee am na ñu ko woneel te musu ko wone noonu la bëree nag ñu nekk ci biir waaye gis nga ñii nga gis ñuy wone buzz di battre di wone nii laa mel duñu nit ku ko seet ba ci biir am na lu nekk ci ñoom. ok gis nga Ndoye Bane kii li muy wax nii dama koy confirmer parce que man xam naa koo xam ne tey bu ko neexoon saa yu xëyee ci jasner lay yendu di ci kii xoolal boo tey yow ki ma lay wax xam nga ko yërëm bu oyof lay sol mën naa ni saa yu xëyee li muy dimbalee doomu aadama yi dina ëpp million dina ko te kenn du wax kër ga mu dëkk mook seen famille ñoo fa koñ ba mu dëkk ñoom ñëpp am gardien tey mu ko xoon ci réew mi ku ne xam nag boo waxee mooy la këram ba 3 heures du matin loolu maa ci teg sama bët ba 3 heures du matin soo waxee mooy la soxlawu ma gardien soxlawu ma ko di dimbali nit ñi te yàlla rek tax di tabax ay daara di ci def ay milliards te yàlla rek tax tey man mii di wax ak yow tey su ma ko seeti ji am na buñ fa toggee xam nga fu muy toog ci suuf laa la toogal fii ñu waxtaan te pourtant bu ko neexoon génne ko ci télé yi am na nu mu ko defee am tey jii tey télé bu mu taxaw ne ko génneel ma yoo bi tey mu génneel ko parce que yàlla may nag ko mais loolu noonu moom la ñu soxla ci réew mi vraiment nit ñi sonn nañu da nga koy defal famem rek kooku famem Ndoye Bane kooku xam nga ne kooku loolu muy def noonu ci ay famem la ko njëkkee ay ñooñu ay famem yàllaa leen dimbali ba soxlawuñu ndimbal comprendre nga moom baax bi da koo doon fa la ko fekk waaw fa la ko fekk mais ci ay magam ak waaw kay fa la ko fekk ko décentralisé waaw kay daal di koy tas wiccax ko mu dem non bal maladie dialysé yi fii lañ leen dalal am na koo xam ne nañ chaque semaine mu may leen 200000 te kenn xamu ko chaque semaine mu jox leen 200000 yow xam nga ko kenn xamul kenn nangul amul poche de waaw te ñooñu maladie dialysé yooyu xoolal ñooñu billaay ndeysaan keroog seen conférence dañ laa gërëm bay jooy Ndoye Bane ndax taxawu nga leen jàppale nga leen donte du yow loo am sa poos di ko def mais xam nga yëg-yëg dafa am solo nga xam ne kii loxoom jotul fee mais man sama kàddu egg na fa nga eggale ko fa ba yàlla dimbali ko mu am fa ndimbal
loolu rek dafa doy. jaajëf jàppalante bi am ci biir famille manque de solidarité bi am ci biir famille yi lan moo koy waral lu koy indi papa yi la wala yaay yi wala doomi ci boppam ñoo màgg mel nu leen neex division boobu parce que xale boo xam ne dafa nekk ci biir kër gis ni carrément dafa màgg gis division mook doomu baayam yi duñ bokk fu ñu tëdd mook doomu baayam yi duñ bokk fu ñu ndékkee duñ bokk fu ñu añee te ñoom ñoo bokk même kër gi ñooñu suñu màggee est-ce que dinañ dimbalante seen biir est-ce que dinañ jàppale seen biir à qui la faute